Balcom, Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
te bëgg na ci yu bari bari ci rabal yëkëte ñu ci tru yalla ma tuti rek la ilaha illallah fal rabbana la ilaha illallah ilaha illallah fal hamdi mustafa la ilaha illallah aziz modo mustafa yalla dalengo la ilaha illallah fal rabbana la ilaha illallah barke man sheikh rufal avoir une bonne communication, dites Bawalcom. Bawalcom, bienvenue chez vous.